Activision TV jere ngeen jeuf dalena jam ci sen xibaaru bëss bi programme xeyu ndaw yi di taxaw batay ki di Amadou Bocar Daf nek directeur général bu ANC MU di xamle ni fasiyene nañu recruter lu tollu ci 400 jeunes sénégalais ci mutuelle de santé yi wa coalition Maki 2012 djébal na demb sen premier lot ki di Aminata Touré mi nga xamne mom lañu déléguer parrainage benn bokk yaakar mom nak demb coalition bi djébal nañ ko lu tollu ci 10000 signatures ñeugu matériel de construction yi manam lepp lu djëm ci walum tabar dan du yokk lu tollu ci 1% ci wéru mars journée mondiale de la danse ñu du ko amal ci aljuma bi ñu djëm ci maison de la culture d'Outa Sec à partir de 15h neki di ministre de la santé et de la communication di Abdoulaye Diop dinako téwé 67 grammes de drogue la ñu fekkone ci appartement qui dit Cheikh Tidiane Fall le 18 avril biñu juggé mom nak demba ci tribunal d'instance de Dakar condamné nañ ko lu tollu ci ñaar atu kasso Velingara nek ci commune Diaoubé ben élève bu nek ci lycée Kebenou tollu ci classe 4e dafa lab ci dexu Wayma ci talata biñu juggé demba ñu gis ay vidéo yu circulé qui des chanteurs du peuple Wali Sek nek di kaas ci kaw ay policier mom nak meron na torop waye lu ëpp lu ñuy dégg ci wax ji moy bu mu kay naan bindal ma ma dem comme niko taximan yi di kassé lu ci ëpp moké tonatu Activision TV li lañ leen indi loon ci seen xibaaru tay di leen jox dig dajé ba benen yoon inshallah jërë ngeen jëf